abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara yéen waa université Sëriñ Abdoulaye Diop Bichri. seen mbokkum taalibe Mame Mor Fall moo leen di nuyu bu baax te di leen ziara di jiital ci nuyoo yi nag ak ziara yi kilifa kër gi di Sëriñ Abdoulaye Diop Bichri. ñoo ngi koy nuyu bu baax te di ko ziara te di ko ñaanal jàmm te di ko wax ni nag ñun moom ci soppeem yi ko gën a sopp ci yoon wi ci lañu bokk, ngir taxawaayam bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy taxaw ci yoon wi. di jàmbaar joo xam ni damay wax ni Sëriñ Abdoulaye Diop Bichri moom képp kuy ab taalibeb Sëriñ Tuubaa di dund Sëriñ Tuubaa ci sa xol di nga sopp Sëriñ Abdoulaye Diop Bichri ngir taxawaayam bu am solo ci yoon wi. di jàmbaar joo xam ni soldaaru Sëriñ Tuubaa la. kon ñoo ngi koy nuyu bu baax te di ko ziyaara di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiq ba yéene ji nga xam ni am na ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xam-xam yaatalal ko yoonam wii suñu borom kàttanal ko defal ko tawfiq ba mu defe ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom. waaye di nuyu itam bu baax tey ziyaara jëwriñ ci kër gi di suñu rakk suñu xarit suñu lépp di Cheikh Abdoul Qadir Fall. suñu Cheikh Abdou maa ngi lay nuyu bu baax yow itam te di la ziyaara te di la ñaanal jàmm te di la sant bu baax itam te di la gërëm Cheikh Abdou ci liggéey bu am solo bii nga xam ni boole nga ñu ci. ndax day mbooloo moo xam ne dañoo jóg am yéene ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa waaye jaare ko ci ginnaaw soppeem bu mag bii di Sëriñ Abdoulaye Diop Bichri. kon liggéey bi yaakaar naa ni képp ku la ci boole yéene na la aw yiw, yéene na la barke, yéene na la xéewal. kon nag Sëriñ Cheikh Abdou ñoo ngi lay sant bu baax te di la gërëm ci boole gi nga xam ne boole nga ñu ko ci liggéey bi. di nuyu itam bu baax rek mboolem waa université bi ñëpp bàyyiwuñu kenn, góor ñeeg jigéen ñi mag ak ndaw ñëpp ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen baal xaq ci weeru tedd wi ñu nekk. kon loolu moo nekkoon nuyoo yi ak présentation bi. boo ko defee nag ñu daal di ñëw daal di jàll ci li nga xam ni mooy jëmmi jataay bi. bu ko defee nag jataay bi ñi ngi ko duppee jalsatul ilm, mooy jataayu xam-xam. mooy jataay boo xam ni dañu ci dikk di ci joxe ay duruus ci xam-xam, maanaam ay bind ci xam-xam yu ñu mën a jariñoo. bi loolu amee nag jëwriñ yi waxtaanoon ba dëppoo ci ñu jiital ci jataay bi ubbee ko xam-xam bii nga xam ni moo di naxwu, di ilmu naxwu mooy xam-xamu grammaire u arab. moo lay jàngal grammaire ci arab. jëwriñ ñi dëppoo woon ci ñu ubbee ko kon ci jataay bi. ñu tànnoon ci nag xaaj bu njëkk bi te mooy naxwul waadix bii ngeen di jàkkaar lool ci photo yi, muy juzul awwal bi. am na juzu thani, am na ba juzu thalith, am na ñetti xaaj. kon bii mooy xaaj bu njëkk bi ngir ñu ubbee ko. waaye muy xam-xam boo xam ni itam xam-xam bu am solo la moom ilmu naxwu. te ñun murid yi moom Sëriñ Tuubaa daf ñoo jàngaloon soññi ñu itam ci ñu yittewoo xam-xam, rawatina bépp xam-xam boo xam ne xam-xam bu am njariñ la. ndax ba muy wax bàyyiwul benn xam-xam, daf ni bépp xam-xam bu am njariñ rek na ngeen ko yittewoo. wa kullu ilmin bi manaafi'in fii la waxoon. bépp xam-xam boo xam ne
xam-xam bu am njëriñ la na ngeen koy yittewoo. ngir wane ni nag xam-xam bii xam-xam bu am njëriñ la te Sëriñ Tuubaa itam soññi nañu ci yittewoo mbooleem xam-xam boo xam ne xam-xam bu am njëriñ la. bu ñu delloo ca téereem bu tedd ba Tazawudu Shubbaan dañuy fekk la mu ubbee téere ba lépp ab soññale ci xam-xam. dafa wax ni yaa ma'ashara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. daa wax ni yéen mboolem waxambaane yi bu fekkee ragal ngeen gàcca na ngeen jiital jàng njëkk ngeen di jëf. balaa kenn jug ci yéen di yittewoo lenn lu muy def ci ak jaamu yàlla wala lenn lu muy def na njëkk a yittewoo xam-xam ba noppi lu mu cay teg mu doog ko caa teg. moo tax sa ca beneen béréb ca Jawharu Nafis ma ngi koy wax ni wa man tajarrada li taatil jalil qabla taallumi fa xumrul laa nabil la wax sax képp koo xam ne sax da ngaa jóg futtiku ni yow da ngay topp suñu borom da ngay jaamu yàlla njëkk ngay sàkku xam-xam ba noppi nee na kooku ab def la boo xam ne yewwuwut. am na feneen foo xam ne dafa wax sax ni fa xumrun zukara kooku def la boo xam ne day nelaw. kon Serigne Touba moom li mu soññi murit yi moo ñu yittewoo xam-xam la Serigne Touba soññi murit yi. lam te teg te wax jooja daa wax ni kon yéen mboolem waxamaat yi na ngeen jug yittewoo xam-xam bu fekkee ragal ngeen gàcce. ñu ni ko buñ jugee kon jëm ci xam-xam lu ñuy jiital ak lu ñuy njëkk a jàng mu ni faqaddimul aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya. dani bu ngeen jógee di sàkku xam-xam na ngeen jiital aqaidu sunniya yi mooy pas-pasi sunna yi. bu ne ala aqida as sunniya wala li ñuy tudde at tawxid as sunni mooy pas-pas wala gëmeenu yàlla wi nga xam ne moom la ñu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu gëmee ko yàlla muy nim ñu ko jàngalee moom yonte bi sallallahu alayhi wa sallam noonu itam la ñu ko Sëriñ Tuubaa jàngale. mooy saxal ay sifaat maanaam am ay melokaan yoo xam ne dañ koo saxal ci suñu borom wane ni lii moo sax ci moom waaye yeneen melokaan te mooy seeni safaan ñu dàq ko ci suñu borom ni yii dafa jomm ci moom. mooy ni ñu ko sëriñ bi di jàngalee ci téere yi tawxiid yooyu muy ubbee lu ci mel ni Tazawudu Sigaar ñëw na ci ba ci Tazawudu Shubbaan bi ba ci Al-Mawaahibul Quddus nga xam ne ci la ko gën a yaatal. wa huwa qadimu maa lahu bidaaya wa du baqaa'i maa lahu nihaaya di ñu xamal ne suñu borom mooy ki nga xam ne moo fi jiitu te bu ñëpp demee fi la ñu koy bàyyi moo fi des. day dund ba faw te du doon koy faatu ak yeneen ci ay melokaan yoo xam ne dañ koy saxal ci moom ak yoo xam ne dañ koy dàq ci moom. kon loolu mooy at-tawxiid as-sunni. kon loolu mooy at-tawxiid as-sunni mooy tawxiid bi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal. bu nee nag aqida as-sunniya kon day wone ni am na beneen pas-pas bu am wala am na ñeneen ñoo xam ne am na neneen nu ñu gëmee yàlla nu bokkut ak nii ñu ko gëmee nga xam ne mooy aqidatu ahlu sunna wal jamaa. ñoom pas-pas bi ñu amee ñoom ahlu sunna wal jamaa mooy aqida bii nga xam ne mooy bi wér nga xam ne mbooleem mutasawifuuna yeeg ñépp ci lañu aju. loolu la koy tekki mooy ñi nga xam ne ñooy mu'tazila yi ñoom gëm nañu yàlla waaye amewuñu aqida sunniya bii ndax mboolem melokaan yi nga xam ne ñun dañu koy dàq ci suñu borom ñoom léeg-léegi mu'tazila yi ñoom dañuy jël melokaan yooyu di ko saxal ci suñu borom. ci misaal buñ ne yadullahi fawqa aydihim maanaam kàttanu yàlla suñu borom mi ngi ci seen kaw yi kàttan maanaam yàlla moo leen ëpp doole. loolu ñoom mu'tazila yi dañuy jël baatub aliyad ndax aliyad li muy tekki ci arab mooy loxo ñu ni kon yàlla li mu wax ci alquran mooy dafa wax ni loxoom mi ngi ci seen kaw loxo kon ñoom dañoo ithbaat sifatul yad ci suñu borom mooy dañoo saxal melokaanu loxo ci suñu borom wane ni yàlla daa yor ay loxo. kon loolu aqida la boo xam ne du bu wér loolu lépp li leen ko yóbbee mooy zahirul kalaam nga xam ne ñoom alquran bu ñu ko dee tekki sax ñoom duñu ta'wil ñoom dañuy firi li ci kaw. comme nee nañ gis nañu yàlla loxo la wax rek kon yàlla day wane dafa yor ay loxo yadullahi maghlula wa ghullat aydihim ñu nitam noonu ba tey waaye loolu du pas-pas bu wér. pas-pas bi wér mooy aqidatu ahli sunna wal jamaa mooy pas-pas bi nga xam ne moom la ñu amee nga xam ni dañuy ta'wil mbooleem lu yellu ci suñu borom ci ay melokaan dañ koy dàq ci moom mbooleem li nga xam ni moo yella ci suñu borom ci ay melokaan dañ koy saxal ci moom. loolu la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal moom la ñu Sëriñ Tuubaa itam jàngal mooy aqida bi nga xam ne moo wér. moo tax Sëriñ Tuubaa ni kon faqaddimu la aqaida sunniya kon na ngeen jiital pas-pas sunna yi mujarradatin an firan wa mirya ndax day nekk pas-pas yoo xam ni dañ leen a rafleer ci nar ak werante yu demee noona. mu tekki ni ginnaaw boo yittewoo sa xam-xamu
tawxiid ba noppi wa baadaha al fiqhu wa baada dayni ilmu tasawuf al muzil shayni daan ni ginnaaw bu xam-xam boobu jàllee na nga yittewoo xam-xamu fiq mooy xam-xam bi lay jàngal ndaka ngay jaamoo sa boroom ndaka ngay jàppe faratey njàpp ndaka ngay jullee faratey julli ak yu ci aju boo jullee boo juumee noo koy faye nooy woore yan ñoo cay faratey ak sunna ya lépp lu ci aju loolu ilmul fiq moo la koy jàngal mooy xam-xamu fiq nee na ginnaaw bu xam-xamu fiq jàllee na nga yittewoo xam-xamu tasawuf xam-xamu tasawuf nag mooy xam-xam bi lay jàngal ni ngay sellale say jëf ak ni nga koy rafetale nga xam ne lu ci mënta ñàkk la ndax moom mooy tax nga xam suñu borom dëgg xam-xam bi la koy xamal mooy xam-xamu tasawuf mooy tax jëf yi ngay jëf nga di ko sellal te di ko rafetal moo tax mu ne almuzilu shayni ilmu tasawuf mooy xam-xam bi nga xam ne mooy dindi di dañal mboolem ñaaw-ñaaw yi xam-xamu tasawuf mooy li ko xam ne moo koy raxas daani ginnaaw bu ñetti xam-xam yooyu jàllee wa baadaha la budda min alaati lil baxthi fi l xadithi wal ayaati daani ginnaaw bu xam-xam yooyu jàllee nag mënta ñàkk kon nga yor yeneen jumtuwaay yoo xam ni da nga leen di jëfandikoo ngir mën a gëstu ci xadiisi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yi waaye ak aaya suñu borom yi ndax kat doo xëy rek xam li aaya yi di tekki wala nga xam li xadiis yi di wax wala nga xam atte yi aju ci xadiis wala atte yi aju ci aaya yi loolu dafa am ay jumtuwaay yooyu yor ngir mën a jariñu ci xadiis yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yi waaye ngir mën a jariñu ci aaya suñu borom yi itam mu tekkee ni itam jumtuwaay yooyu nga xam ne moom ngay jëfandikoo mooy yan nga ni ko yan ak yan lay doon mu ni kan naxwi wala arudi wal bayaani wa lugati al arabi wal maani ni lu mel ni ki xam-xamu naxwu bii nga xam ne moom la ñuy jóg ngir jàngat ko tey mu ni na nga ko yittewoo xam-xam bu am solo la ndax mooy tax nga xam arab mooy tax nga xam arab te làkku arab day làkk woo xam ne làkk wu am solo la ndax ñun jullit ñi wenn làkk lañu am muy làkku arab kenn ku nekk nag am nga sa luga rasmiya mooy sa langue officielle bi nga xam ne mooy sa langue ñun olof la ñu am ñeneen am français ñeneen am beneen langue ak langue waaye képp ku ci ab jullit rek arab mooy nekk sa làkk ndax alquran mi nga xam ni mooy lettre bi nga xam ne moom la ñu suñu borom yónnee mooy li gën ci kaw suuf mooy risaala bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon suñu borom mi ngi ko def ci làkku arab suñu borom mi ngi ko def ci làkku arab kon làkku arab làkk la woo xam ni làkku jara ittewoo la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën ci nit ñi itam moom la daan làkk kon xam-xamu naxwu bi mooy xam-xam bi lay jàngal kon li aju ci làkk wi waaye mu ni wala arud yi na nga yittewoo itam xam-xamu arud mooy xam-xam bi nga xam ne moo lay jàngal wàllu woy mizaniyatu shi'r maanaam li nga xam ne moo aju ci woy lépp naka ngay tëgge woy yi nga xam ne ñoo jub woy yi dëng ak li ci aju lépp loolu xam-xamu arud moo la koy jàngal waaye wal bayaan ak xam-xamu bayaan nag mooy xam-xam bi nga xam ne moo lay jàngal saa boo gisee waxee arab di nga ko mën a jàngat di nga mën a xam ni arab yii de arab yu wér la yoo xam ni fasaaxana maanaam li ñu tuddee tanaafur amul ci wax ji amul ak diis amul lenn lu ci aju lu dul arab yu set la yu wér yoo xam ni kenn amul lum ci sikk loolu jàng xam-xamu bayaan mooy tax nga mën ko xam waaye wa lugatul arab bi ak làkku arab nga xam lang bi dëgg-dëgg jàng li ñuy tuddee luga loolu itam ci jumtuwaay yi nga xam ne moom nga yor ngeen mën a jëfandikoo ci xadis ak ay yi la bokk waaye wal maani ak xam-xamu maani itam xam-xam la boo xam ne mooy lii tax nga mën a xam maanaay aayay alquran yi dëgg-dëgg ndax léeg-léegi ñu xaw a mel ni lu xaw a jaxasoo waaye boo jàngee maani dina la mën a dimbali ci nga mën a jàngat aaya yi bu ko defee nag xam-xamu bayaan bii ma tuddoon léegi ak xam-xamu maani bi ak beneen xam-xam bu ñuy tuddee badiya ñoom ngay boole mu jox la ilmul balaaxa bu ko defee ñu di ko tuddee ilmul balaaxa loolu mooy balaaxa kon xam-xam la yu am solo yoo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na ay jumtuwaay la yoo xam ne moom nga yor ngir mën a jëriñu ci xadis yi ak aaya suñu borom yi kon Sëriñ Tuubaa ku ñu soññi la ci ñuy teewoo xam-xam rawatina bépp xam-xam boo xam ne xam-xam bu am jëriñ la waaye xoolal lam tekki bayit wa da caa teg ni fa saari'u turran ila taallumi wa jaahidu nufuusa bi tafahumi kon nag ni ngeen gaaw yéen ñëpp ngeen dëgmal xam-xam jéem a jàngi xam-xam te jéem a jihaad ak seeni bakkan nag ci li ñu tuddee tafahum mooy jéem a déggalu li ngeen di jàng maanaam li ñu leen di jàngal ngeen koy jéem a dégg di ko xam
loolu Sëriñ Tuubaa moo ñu ko sant kon joxe na ndigal ci képp ku ko yaakaar moom Sëriñ Tuubaa nga jóg jëm ci yittewoo xam-xam kon xam-xamu naxwu bii nga xam ni moom la ñuy jàng loolu mooy taxawaayam muy xam-xam bu am solo nag ni ma ko waxee léegi bu ko defee moom xam-xamu naxwu bii nga xam ni moom la ñuy jàng baax na ñu taarixal ko maanaam ñu xam le taarixam moom xam-xam bii ndaxte xam-xam la boo xam ni du nas li ñu tuddee nas mooy texte maanaam du alquran te du xadis ginnaaw du alquran te du xadis rek kon dafa sosu dañ koo sos maanaam ma ilmul wad'i lañ koy tuddee wad'i la dañ koo tër dañ koo teg kon baax na ñu xam xam-xam bi dëgg kan moo ko sos moom xam-xamu naxwu bi ak yu ci aju yu demee noonu bu ko defee moom xam-xam bii nga xam ne mooy ilmu naxwu boroom xam-xam yi ñi ci ëpp ci ñoom bokk ak muarrixuuna yi saxal nañu ni xam-xam bii di naxwu ku ñuy wax abul aswad ad-du'ali moo ko sos moo sos xam-xamu naxwu loolu moom li ëpp ci boroom xam-xam yi ak muarrixuuna yi loolu la ñu wax donte am na ñu wax leneen am na ci boroom xam-xam ñeneen ñoo xam ne wax nañu ne ku ñuy wax Nasr ibnu Aasim al-Laythi moo ko sos am na ñu wax ne ku ñuy wax Yaxya ibnu Ya'mur al-Adawi moo ko sos waaye daal li gën a wér ci li boroom xam-xam yi wax mooy abul aswad ad-duwali moo sos xam-xamu naxwu te ku mel ni al-imaamu Zahabi buñ demee ca téeram ba di Siyaaru A'laami Nubala ba mu koy melal moom abul aswad ad-duwali mi wane na ni moom moo sos xam-xamu naxwu te imaamu Zahabi ci boroom xam-xam yi gën a mag ci boroom xam-xam yi la bokk ak melokaan yi mu ko melal yépp kon loolu dana dëggal ni kon abul aswad moo sos xam-xamu naxwu moom abul aswad nag mi ngi juddoo Makka ci atum 603 miladiya mooy ginnaaw juddug yonente bi ginnaaw juddug Seydina Isa alayhi salaam di fukki at ak juróom-benn qabla al bi'tha maanaam juddu na ba am fukki at ak juróom-benn ñu doog a yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom abul aswad mi nga xam ne moo sos xam-xamu naxwu bi mi ngi faatu itam ci atum 688 miladiya dëppoo ak 69 ci hijriya ñu daa ko dàkkantele nag maliku naxwu gisoo maliku naxwu lañ ko daa dàkkantele moom abul aswad ad-du'ali ngir moo sos xam-xam bi di koo xam ne nag ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la doon dund mi ngi woon Makka boroom xam-xam yi itam wax nañu ci ni ndax ab saxaabi yu la woon wala doonu ko woon ñenn ci boroom xam-xam yi saxal nañu ni ab saxaabi yu la woon ndax bu ñu nee saxaabi yu mooy benn saxaaba mooy kenn ku fekke woon jamono yonent sallallahu alayhi wasallam te gëmoon ko kooku mooy ab saxaabi yu bu nee saxaaba nag mooy ay saxaaba mooy mbooloo da nga naan Aboubacar Omar Othman Aliyu ñu doog a tudd ay saxaaba waaye kenn koo ci tudd du tudd ab saxaabi yu lay tudd ab saxaabi yu lay tudd Aboubacar ab saxaabi yu la Omar ab saxaabi yu la boo leen boolee ñoom ñëpp nag ñu tudd ay saxaaba bu ko defee ñi layal ni moom ab saxaabi yu la ñi ngi sukkandiku ci li boroom xam-xam yépp wax ni ab saxaabi yu mooy koo xam ni fekke na jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam te gëmoon ko kooku rek mooy ab saxaabi yu donte gisu ko ak donte gisoo yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye boo fekkee jamonoom rek yow ab saxaabi yu lañ lay tuddee te moom fekke na jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam donte nag gisul yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne nag dëgg la mën naa bañ a gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba pare te mu nekk ab saxaabi yu ndax Abdullahi ibnu Ummu Maktum mel ni mi ñu xam ñëpp xam nañ ne silmaxa la woon mësta gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye teewut ab saxaabi yi la woon ku gëmoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam la yonente bi sax daana ko jiital sax ci jàkka ja muy jiite julli nga xam ne fuqaha yi ci lañ sukkandiku sax di daganal silmaxa ngir muy jiite ndax Abdullah ibn Maktum daana jiite ca jàkka ja nga xam ne moom moo waral suñu borom wàcc sax saaru abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma kon ab saxaabi yu mën naa bañ a gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye na fekke jamonoom te gëm ko rek bu boobaa ab saxaabi yu lañ koy tuddee kon moom abul asad ad-duwali mii nag jotut woon a ñëw Madina wax nañu di ginnaaw bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam faatoo la doog a dugg Madina kon ñeneen ñi nag wax leneen mooy ñi wax leneen ñi nga xam ne ñoom nanguwuñu ni ab saxaabi yu dana ñàkk a gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy kilifa lool goo xam ne mi ngi mujj sax moom ci loxo yi Seydina Ali ibn Abi Talib nga xam ne ci Chia yi la mujjoon bokk
bokkoon ci kilifa yi ca gënoon a mag, dëkkoon dëkk bu ñuy wax Basra ca Iraq, maanaam ca Iraq. foofu nag Muawiyatu ibn Abi Sufyaan moo ko fa yóbbu woon, ndax ginnaaw boo xamee ni Seydina Abu Bakar jóge na fi, Seydina Omar ba Seydina Ousmane, Seydina Ali, ba bi Seydina Ali jógee Seydina Xasan nekk fi ab diir, mu mujj jaayante ak Muawiyatu ibn Abi Sufyaan. Muawiya mujj nekk amirul muminin. ci la nag jël Abul Aswad ad-Du'ali mi daal di koy yóbbu Basra, fekk sax boobu moom ma nga woon Basra. ci la jël ku ñuy wax Ziyad ibn Abi Ziyad la jël yóbbu ko Basra, def ko fa mu nekk alwaali, mu nekk fa jaraaf. boobu moom moo nekkoon Basra, waaye teewul moom Abul Aswad mi boobu ma nga Basra ca Iraq. bi loolu amee nag ca jamono boobu nga xam ni fekk na booba nag lu jiitu loolu saxaaba yi def nañ ay futuxaat yu am solo ginnaaw yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ay ubbi dëkk yu bari ci àdduna, tàbbal fa lislaam ci réewi arab yi ak réewi ajam yi. lislaam tasaaroo fépp ci àdduna. alquran itam jot ci dëkki arab yooyu ak dëkki ajam yooyu yépp. ñu mujj nag kenn ku nekk di jànge alquran nam ko gisee, ndax booba arab amagul ay règlement, booba grammaire amut, nu ne la ñuy waxe arab ku ne na nga ko déggee, te booba alquran tamit amuti maska, amuti tomb, amut dara. bu ko defee jamono booba nag ajam yi mooy ñi nga xam ne du ñuy arab, ab ajam mooy koo xam ne du làkk arab, ñoom ñi ngi jot ci alquran, ndax saxaaba yi ñu ngi koy dugal ci seen dëkk yi, ñoom ñuy jàng alquran di ko jànge nag nañ ko mane. yenn ci arab yi tamit di jànge alquran ñoom itam nañ ko gisee, ndax booba alquran amuti tomb, amuti maska. ci biir loolu nag ki la dem ba ñenn ñu nekk ak nañuy jànge alquran. mu am bis nag moom Abul Aswad ad-Du'ali mi nga xam ni moo sos xam-xamu naxu bii ñuy jàng, daal di dégg nit kuy jàng alquran di jàng suuratu tawba ba ca wa adaanum min allahi wa rasulihi ila nnaasi yawma alxajji al akbar anna allaha bari'un min almushrikina wa rasuluhu. waaja au lieu que mu ni anna allaha bari'un min almushrikina wa rasuluhu, ndax loolu mooy yàlla suñu borom ci jëmmi boppam set na moom ci yéefar yi, moom akub yonentam set nañu wicc ci yéefar yi, maanaam yàlla moom sequt ak yéefar yi dara, moo ko yonentam génn nañ ci yéefar yi. loolu la anna allaha bari'un min almushrikina wa rasuluhu di tekki. waaja nag moom dal di jàng ba agsi foofu daal ni anna allaha bari'un min almushrikina wa rasulihi, lihi la wax moom, lihi daal di koy kasara, mas ak suuf. bu ko defee daal di ne soppi maana, ndax arab noonu la làkk la woo xam ne ak maska sax boo ko ci soppee da ngay soppi maana, wax ja da nga koy soppi. moom mu daal di soppi genn maska rek daal ni rasulihi, ba mu ko kasaraa daal di soppi maana. léegi loolu li muy tekki kon mooy yàlla suñu borom ci jëmmi boppam moom set na ci yéefar yi, waaye set na ci ab yonentam, maanaam yàlla génn na ci ab yonentam, génn na ci yéefar yi, fal iyaadu billahi taala. te loolu yàlla waxu ko, kon moom moo yàq jàngin wi, moo ko jàngee du mu ko warta jànge. ba Abul Aswad déggee kooku jàngee noonu alquran rek mu dal di tiit, dal di daw, dal di dem ca Ziyad ma nga xam ne moo nekkoon Basra, moo fa nekkoon kilifa ga fa nekkaloon Muawiya ibn Abi Sufyaan nga xam ne mooy kilifa jullit ñëpp. ci la Abul Aswad dem ci moom dal di koy nettali li mu dégg, ne ko dégg naa kuy jàng alquran day, waaye na ma ko jàngee day wax ko la ca aju lépp. wax nañu ni Ziyad da ko gàntal, daan ni ko déedéet, loolu da ko wax sax ni ko Abul Aswad ni ko xanaa kon bu boobaa doo ma jox ndigal ma tër ab téere, ma liggéey ab téere boo xam ne dama ciy jàngale grammaire arab, maanaam naka la ñuy làkkee arab, naka la ñuy waxee arab. bi mu ko waxee Ziyad daan ni ko loolu mënuma la cee jox ndigal, ndax day nuru lu ñu sos ci ginnaaw, ndax amu fi woon, kon du ma la jox ndigal, daal di gàntal Abul Aswad. léegi nag bi nga xamee ne Abul Aswad dem na ci Ziyad ba wax loolu, ne ko dama bëgg nga jox ma ndigal ma tër ab téere boo xam ne dama ciy jàngale naka la ñuy làkki arab ak yu ci aju. ba ko Ziyad gàntalee ñu teg ci ay fan yu néew, am ndaw lu ñëw ci Ziyad mu nekkoon kilifa Basra jamono booba, di ko tàggee baayam bu faatu. ndaw li da doon tàggee si Ziyad waajuram bu faatu, daldi ni ko tuwuffiya abana wa taraka banun, loolu la wax Ziyad,
tuufiya abana wa taraka banun loolu nag tey jii boo ko doon li arab day nekk arab yoo xam ne arab yu dëng la arab yu jadd la yoo xam ne kenn mënoo xam lu muy tekki ndax daf ko wax ni ko tuufiya abana tuufiya buñ ko doon li arab tey day nekk fi'lu maadin mabniyun lil majhul lañ koy tekkee ci naxwu baatu ab loolu la ñuy tuddee al af'alul xamsa ñoom alif la ñuy nasobe yaa la ñuy xafade waaye waaw lañ leen rafaa kon fi'lu maadi mabniyun lil majhul naib fa'ilam marfu' la dañ koy rafaa kon moom li mu waroon a wax mooy tuwuffiya abuna suñu bàyyi faatu na loolu la waroon a wax wa taraka banuna suñu bàyyi dafa bàyyi ay doom la ma waroon a wax tamit mooy wa taraka baniina ndax taraka dafa nekk fi'lu maadin bu ko defee baniin day nekk maf'ul bihi wa alamatu nasbihi al fatha moom nag mu dem daal di koy rafaa daal di wax ni wa taraka banuuna kon loolu arab la yoo xam ne baaxut ci la ko nag Ziyaad daal di dégg nag daal ne nag la Abul Aswad doon wax nag dëgg la kon nag jot na nag kon ñu tër ab téere nag boo xam ne nag dañ ciy jàngale nag naka la ñuy waxee arab nag naka la ñuy làkkee arab bu dee nii lañ ko bëgg a bàyyi nag kenn ku nekk di làkkee arab nu mu la neexee kenn ku nekk di waxee arab na mu ko neexee du sotti kon faaw ñu réglementé langue wi wala làkk wi faaw ñu réglementé làkk wi ci la nag Abul Aswad dal di taalif téere bu aju ci grammaire tudde ko nag naxwu commencé ca jàngale nag la aju ci grammaire arab lépp commencé indi faa'il ak fi'al ak ya ci aju yépp rek kon loolu mooy cosaanu grammaire arab naxwu loolu mooy cosaanam Abul Aswad mii nga xam ne itam moo sos grammaire arab te mooy naxwu ñu fàttali ba tey itam ni moom moo maas alquran maas yi ci alquran moom moo ko ci def ndax alquran yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwu ko mu ami maas ñu di ko maas bàyyiwu ko sax mu ami tomb moo tax ñu ko daa jàngee nu ne ndax luñ maasut pour nga xam ba xam fii da nga ko war a maas ak lonk wala maas ak yet wala loolu doo ko mën a xam comme que maasuñu ko doo ko mën a xam waaye moom Abul Aswad mi ginnaaw ba ci jamono Muawiya ibn Abi Sufyaan ci la am digalu ba tey sos ci alquran ay maska moo tax sax buñ delloo ca Masaalikul Jinaan Sëriñ Tuubaa mi ngi ñuy dëggalal lu mel noonu di wax ni wa shakluhu qad ahdathuhu wan nuqat siyaanatan laha min al-lahni faqat Sëriñ Tuubaa nee na ngeen xam ni maska yi alquran yi dañ koo sos tomb yi tamit dañ koo sos kon Abul Aswad mii lay wax moom moo sos maska yi moo sos tamit tomb yi ci alquran am na sax ñu wax ñoo xam ne ñi doon wax naan Yaxya ibnu Ya'mar al-Adawi mi moo sos làkk wi am nañu ni moom moo sos tomb yi ci alquran waaye moom itam li gën a wér mooy dongab Abul Aswad mii la woon kon daal lu mën a xew moom Abul Aswad moom moo sos masque yi moo sos tomb yi itam ci alquran kon loolu mooy taarixu làkk wi nga xam ni wala grammaire arab li tax itam nag ñu indi taarix bi taarixal ko indi ki nga xam ne moo sos naxwu grammaire bi ak li ci aju yépp day am solo lool ndax am na benn boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Cheikh Mahamadul Badawi moo taalif téere boobu di xasawaat nga xam ne téere siira la ca njëlbéen nga daf cay wax ni wa xayruhu fal ilmu tasmu rutbatu min fadli ma dalla alayhi siratu day wax ni xam-xam day darajaam mi ngi yëkkatikoo ci ngëneelu li nga xam ne moom la siiraam di tegtale nee na bépp xam-xam mi nga amee ngëneel ca la ko tax a jóg boobu moom ci siira lay wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay jàngale aw doxinam mu ni xam-xamu siira moo gën ci xam-xam yi ndax ci ki muy wax moo gën ci nit ñi te moo yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon xam-xamu siira moo gën ci xam-xam yi waaye itam xam-xamu naxwu yi tamit ci xam-xam yi gën ci xam-xam yi la bokk moom naxwu ndax mooy xam-xam bi nga xam ni moonu jàngal naka la ñuy jàngee alquran jàngin wu wér ba tax duñ soppi maana duñ ci wax lu ñu warut a wax ndax bu doon alquran grammaire amut woon naxwu amut woon wala moom Abul Aswad mi lim ci liggéey lépp ci sos ko ci ay maska ak yépp bu amut woon yaakaar naa alquran duñ ko mën a jàng wala duñ ko mën a jariñoo kon baax na fi ñu jaar ci leeral cosaan wala taarixu jëmmi xam-xamu naxwu bi kon loolu mooy introduction bi mooy muqaddima bi moom lañ doon jiital doon ko ubbee ci téere bi nga xam ne moom la ñuy bëgg a jublu kon ñu daal di tabbe ci biir dars bi incha allah bu ko defee nag mbokk yi ñoo ngi soññewaat bu baax ci
noonu ko jëriñ ji doon waxee Cheikh Abdoul Khadir Fall ñu jéem a góorgóorlu def yitte ci jéem a am téere bi te mooy xaaj bu njëkk bi nga xam ne mooy naxwu al waadih juzul awwal bi ñu jëm koo am di ko tiim ndax dana yombal njàng mi bu ko defee ñu tàmbali fi mu tàmbalee jàng nag la ca njëkk mooy li ñuy tuddee al jumlatul mufida la ñuy njëkk a jàng jumlatul mufida mooy lan jumlatul mufida bu ñu ko waxee mooy wax ju am njariñ mooy li ñuy tuddee kalaam mooy lu ñu boole loo xam ni ay baat lay doon yu ñu composé yoo xam ne buñ ko composé ba noppi buñ ko waxee nopp bi koy dégg dana ko jariñoo loolu mooy jumlatul mufida mooy wax ju am njariñ mooy wax ju am njariñ ay baat yoo xam ne dañ koy composé boole ko te bu ñu ko waxee nopp bi koy dégg dana ko jariñoo loolu mooy al jumlatul mufida mu ni al amsilatu misaal ya ñu joxe ci ay misaal lan mooy jumlatul mufida mu ni lu mel ni nga ni al bustaanu tool bi jamilun aji rafet la lu mel ni nga ni tool bi dafa rafet xam nga loolu nopp bu ko dégg dana xam li muy tekki boo ñëwoon di xibaar nit ni ko al bustaanu jamilun di ko xibaar ab tool bu rafet nga ni ko tool bi dafa rafet dina xam li nga ko bëgg a wax wala ash-shamsu jant bi taaliatun aji fenk la wala ngay xibaar ni jant bi dafa fenk jant bi génn na loolu itam koo ko wax bu ko déggee ci am noppam dina ko xam mu ni lu mel ni mu ni chamma fóon na aliyun ali wardatan ak fleur mel ni fleur rose ali jëmmu la rek daf ci joxe misaal rek ni wane ni fóon na fleur gi jël na ko teg ko ci bakkanam kon loolu tamit koo ko wax dana xam li nga bëgg wax lu mu doon mu ni xatafa dagg na muhammad zahratan ak fleur ba tey muhammad daf ci joxe misaal rek aw tur la mu ci joxe misaal ni muhammad ba tey dagg na fleur gi loolu tamit ku ko dégg di nga ko xam di nga xam lu mu bëgg a wax mu ni yaishu dana dund asamaku jën wa filma yi ci biir ndox mu ni jën wi mi ngi dund ci biir ndox mi loolu tamit ku ko dégg di nga xam ni wax ju am la mu ni yaksuru dana bari an naxiilu tàndarma fii misra ci misra mooy Égypte mu ni Égypte tàndarma dafa bari loolu tamit wax ju jub la loolu mooy jumlatul mufida mooy wax ji mbooleem phrase yi ñu fi wax ni yépp nopp bu ko dégg dina xam lan lañ ci jublu mu ni kon albaxsu gëstu ba mu ni kon ida ta amal na njeem settantal nañ ak tarkiiba toggale ga al awwala gay aji njëkk wajadnaahu fekk nañ ko yatarakkabu muy composé wu muy toggaloo min kalimati ni ci ñaari baat ne bu ñu xoolee toggale gu njëkk gi te mooy al bustaanu jamilun dañuy fekk ni ñaari baat la al bustaanu ab baat la jamilun ab baat la mu ni ixdaahuma benn ci ñoom ñaar al bustaanu mooy baatub al bustaan wa thaniyatu bu ñaareel ba jamilun mooy baatub jamil kon bu ñu xoolee composé bu njëkk bi dañuy gis ni ñaari baat dafa nekk benn bi mooy baatub al bustaan bu ñaareel ba mooy baatub jamil mu ni nag fa ida aqas naa njéem jël nañ alkalimatul ula baat bu njëkk ba waxdaha moom dong nee na bu ñu jëlee baat bu njëkk bi dong muy albustaanu waxiya moom albustaanu mooy baatub albustaanu bi tekk tool bi moom bu ñu ko jëlee moom dong lam nafham du ñu dégg illa maanan ndare am maana mufradan muy aji wéet moo xam ni laa yak fii du doy li taxaatu bi ngir wàqante nee na benn baat bi te mooy baatub albustaan kese boo ko jëloon fekk ni mu toog nga bëgg koo xibaar ci ab tool dara nga fekk ko mu toog nga ne ko albustaanu tool bi dem sa yoon tool bi dem lu muy xam loo ko bëgg a wax ci tool bi rek dem loolu du jumla mufida du wax ju am njëriñ joo xam ne ki koy dégg dana ko jëriñoo tool bi rek dem da nga koy wax tool bi dafa rafet wala tool bi nangam waaye tool bi rek dem sa yoon kon loolu kenn du xam li muy tekki moo tax mu ne bu ñu jëlee benn baat bi képp du doy ngir wax ak nit du doy ngir waxante ndax ki ngay waxal du xam li nga ko bëgg a wax mu ni wa kadhalika ndeko noonu itam alxaalu melo wa mu ni wa kadhalika ndeko noonu itam alxaalu melo wa ba tey ida aqas naa njéem jël nañ alkalimata thaniya baat bu ñaareel ba wax daxa moom dong nee na ba tey itam bu ñu jëlee baatub ñaareel bi dong waxiye moom jamilun mooy baatub jamil bu ñu ko jëlee moom dong du doy ngir waxante du doy ngir wax ak nit ndax tey jii boo fekkoon nit mu toog nga ne ko jamil rek dem jamil mooy lu rafet aji rafet la nga wax ko ni ko ñëw rek mu toog nga ne ko lu rafet loolu du xam loo ko bëgg a wax rafet na rek dem boo ne ko nag anta jamil mooy yow da ngaa rafet wala nga ne ko albustaanu jamil tool bi dafa rafet wala nga wax ko leneen nag leneen waaye boo ko fekkee mu toog rek nga ne ko jamil benn baat rek dem du xam li nga ko bëgg a wax moo tax mu ne walakin naa waaye ñun nag ida damam naa njéem tàppe nañ ixdal kalimatay ni benn ci ñaari baat yi nee na bu ñu tàppee benn ci ñaari baat yi ñu jël benn baat boole ko ak beneen
ilal uxra jëm ca ba ca des ala naxwi ci lu mel ni alladi la nga xam ne fi tarkib bi nekk na ca toggale ga nee na buñ tàppee baat bu nekk nag ñu jël ko boole ko moromam lu mel ni ñu jël baatub albustaanu boole ko ak baatub jamil dañ ne albustaanu jamilun nee na bu boobaa moom waqul naa wax nañu kon ni albustaanu tool bi jamilun aj rafet la fahim naa dégg nañ maana kaamilan mu mat sëkk nee na boobaa kon dañuy daal di dégg maanaam mat sëkk dañuy daal di xam ne kon wax ji nag am na njëriñ albustaanu jamilun mooy tool bi dafa rafet loolu nopp bu ko dégg dana ko jëriñoo te xibaar lay doon boo xam ne itam dana jàll moo tax mu ni wastafat naa topp ñu sàkkoo jëriñu itam faidatan njëriñ tàmmatan lu mat sëkk bàyyi itam danañu jëriñ njëriñ lu mat sëkk boo boolee ñaari baat yi daal ni albustaanu jamilun waaye benn baat boo ci jël du doy ngir nga mën a wax ak nit dootu tuddati jumlatul mufida waaye boo boolee ñaari baat yi nag lay tudd al jumlatul mufida boo ne albustaanu jamilun lay tudd al jumlatul mufida waxiye moom nag ittisaaful bustaani mooy melal tool bi bil jamaal ci taar mooy ñu melal tool bi ci taar loolu mooy albustaanu jamilun mooy tool bi dafa rafet tool bi aji rafet la loolu da ngaa melal tool bi ci ab taar da ngaa melal tool bi ci ab taar kon loolu moom mooy li nga xam ne moom lañ ci déggee moo tax mu ne wali dalika ngir loolu yu sama def na tudde hada tarkib bi gi la toggale jumlatan mufida jumla mufida nee na kon tarkib bii mooy li ñuy tuddee al jumlatul mufida da ngay boole ñaari baat mu am njëriñ kon loolu mooy al jumlatul mufida mën na koo ëpp mën na ëpp ñaari baat ñett ba jëm kaw waaye daal wax lee doon joo xam ne buñ ko boolee ba noppi buñ ko waxee noppi bi koy dégg dana ko jëriñoo loolu mooy al jumlatul mufida kon xam naa dañuy jéem a taxawlu foofu bañ cee jël lu ëpp ndax wa kullu ma qalla bil iktifaa'i xayru min al kathiri di la ana ila suñ ci baa waxoon lépp loo xam ne néew na ba pare doy ñu mën ko jariñoo moo gën loo xam ne day bëri ba pare ñi koy dégg de ci jëlee ab coona kon dañuy jéem a taxawlu foofu te baamuwaat ko weneen yoon incha allah bu ko defee ñu baamuwaat ko weneen yoon ngir ñi nga xam ne ñoo ko tiim ci téere yi mu gën a mën a jàppandi ñi nga xam ne ñoo tiim téere bi bu ko defee al jumlatul mufida mooy wax ju am njariñ mooy loo xam ne dañ koy boole ay baat yu ñuy boole yoo xam ne buñ ko waxee nopp bi koy dégg dana ko jariñoo kon mooy wax ju am njariñ mu ne al amsilatu misaal ya mu joxe ci ay misaal amsila mooy ay misaal misaalun mooy benn misaal moom bañ na ko ba olof yi sax dañ koy jëfandikoo dañ koy jëlee ci làkku arab yi di wax misaal arab la al amsila mooy jamu bi mooy jamu bi mooy tax mu bëri kon ay misaal mu ne albustaanu tool bi jamilun aji rafet la achamsu jant bi taaliatun aji fenk la chamma foon na aliyun ali wardatan ak fleur xatafa dagg na muhammad zahratan ak fleur yaishu dana dund assamaku jën wa filma yi ca biir ndox ma yaksuru dana bari an na xilu tàndarma fi misra ci misra mooy Égypte albaxsu gëstu ba mu ni ida taamal naa njéem setantal nañ a tarkiba toggale ba al awwala ba aji njëkk wajadnaahu fekk nañ ko yatarakabu muy toggaloo min kalimatayni ci ñaari baat ixdaahuma benn ci ñoom ñaar albustaanu mooy baatub albustaan wa thaniyatu bu ñaareel ba jamilun mooy baatub jamil mu ne bu ñu settantalee toggantal maanaam toggale gu njëkk gi mooy li ñu njëkk a composé dañuy fekk ni mi ngi composé woo ci ñaari baat benn ba mooy albustaanu bu ñaareel ba mooy jamil fa ida axas naa njéem jël nañ nag alkalimatul ula baat bu njëkk ba waxdaha moom dong waxiya moom albustaanu mooy baatub albustaan lam na fa xam du ñu dégg illa maanan dara am maana moo fa dan muy aji weet moo xam ne laa yàgg fii du doy li taxaatu bu ngir wàqante bu fekkee ne dañoo jël benn baat rek ci ñaari baat yi muy baatub albustaan masalan moom dong lañ jël duñ ci déggee lu dul am maanaam moo xam ne daa weet doyut ngir waxante ak nit wa kadalika nekk noonu itam alxaalu melo wa ida axas naa njéem jël nañ ba tey alkalimata thaniya baat bu ñaareel ba nekk noonu itam bu fekkee dañoo jël baat bu ñaareel bi mooy baatu jamilun kese lañ jël bëgg koo utiliser moom itam du doy ngir waxante kon walakin naa waaye ñun ida domam naa njéem tàppe nañ nag ixdal kalimatayni benn ci ñaari baat yi nee na bu ñu jëlee benn ci ñaari baat yi nag benn bu nekk ñu boole ko ak moroomam ilal oxra jëm ca ba ca des ala naxwi ci lu mel ni alladi la nga xam ne fi tarkib bi moo nekk ca toggale ka waqul naa ñu wax ni albustaanu tool bi jamilun aji rafet la fahim naa dégg nañ maanaan am maana kaamilun mat sëkk nee na boobaa dañuy daal dégg maana mat sëkk moo xam ne danañ ko mën a jëriñoo
wastafadnaa danañu sàkkoo jëriñu itam faydatan njëriñ tàmmatan lu mat sëkk waxee moom loolu ittisaaful bustaani mooy melal tool bi bil jamaal ci taar ndax loolu mooy melal tool bi ci ab taar walidalika ngir loolu yu sama def na tuddee hada tarkibu gile toggale wala bile composé jumla tam mufida kon tarkib bii mooy toggale gii li ñuy tuddee jumla mufida kon daal ñoo ngi taxalu foofu di wàcc suñu kàddu di jégluwaat ñëpp rek di ñaanalaat ñëpp jàmm tey baalu waat ñëpp xaq te di leen baal xaq te ñaan yàlla nangul ñu suñu koor nangul ñu suñu jaamu yàlla defal ñu ko ci suñu téere jëf ñaanal itam Cheikh Mahamadul Muntaqa suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba mu yeggale ay naalam yi mu fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñu ànd kook moom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.